Aboubacry Soumaoro mi ngi judd ci atum 1980 ci dëkk bi ñuy wax Bétrouwelile mi ngi nekk ci réewum Côte d'Ivoire mi ngi ñëw ci réewu Italie ci atum 2000 mais ci jamono jooju mi ngi amoon ci lu toll ci fukki at ak juróom-ñeent c'est-à-dire 19 ans. Aboubacry Soumaoro mi ngi jàngee ci université bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee Federico II nekk ci dëkk bi ñuy tuddee Napoli. foofu la amee lijaasa bi nga xamante ne mooy sociologia ci examen yi sax 110/110 la amoon c'est-à-dire 110 su 110. In Italia Italie maa ngi fi ñëw si année 2000 li tax ma ñëw fi nag mooy rechercher ab rêve réaliser sama rêve rechercher aussi bonheur mooy rêve bi nga xamante ne ku nekk ci ñun am na ko te saa boo xëyee rek ak mbir moo mën di dajal rek da nga koy jàppe comme occasion pour mën a gis sa rêve boobu noonu daal di réaliser wu. Aboubacry Soumaoro ci jamono ji may wax ak yéen ni ab député la ci assemblée nationale bu Italie mais lu jiitu loolu rek ab syndicaliste la en même temps aussi ab activiste la dafay xeexal émigré yi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew di liggéey da leen di xeexal ngir ñu xel di jot seen àq ak seen ay yelleef ba tey émigré yi nga xamante ne dañuy nekk bitim réew aussi te amuñu ay kayit ngóor sii di Aboubacry Soumaoro daf leen di xeexal saa su nekk ngir ñooñu ñu mën leen a jox ay kayit ñu mën a am droit ak liberté di circuler ci zone yi nga xamante ne mooy zone européenne yi. ñun bu ñuy gis suñu ay ndawi réew di dëgmal ci Europe yenn saay sax ñu di leen tuddee ay nit ñu manqué waaye ay émigré lañ ci wàll yépp dañuy dem ci sud Italie dañuy dem aussi ci nord de Italie bi dañoo def ay jaloore dañoo def ay histoire yu am solo muy metti di neex ñu di ko muñ waaye dañuy daj ay coono waaye ak ay bànneex fépp ci àdduna bi. Aboubacry Soumaoro bokkul nag ci activiste yi nga xamante ne dañuy taxaw fi ñuy taxaw rek maanaam toog ci seen bureau climatiseur bi di ëpp ñuy naan seen glace di wax déedéet mais moom dafay dugg ci terrain bi c'est-à-dire dafay dem fi nga xamante ne fa la mbokki émigré mi di nekk di daj ay coono di daj ay jafe-jafe foofu lay dem bokk ak ñoom naqar bi coono bi ak jafe-jafe bi mais en même temps aussi mu occasionné wu ci moment yooyu pour mën a wax adduna bi yëpp daal di koy dégg. fii mooy dëkkuwaayu liggéeykat yi xool leen délégué yu góor yi ak yu jigéen yi ñu dajaloo fii tey di setal makkaan bi li ñuy laajte mooy organisation bi région bi ci boppam ñu ñëw xool sunu mbalit mi nga xamante ne moo fi dajaloo ndax doomu aadama mënul dund ci condition yi te waruñoo nekk sax di dund ci xeetu condition yi lii suñu bëgg-bëgg nag wala li nga xamante ne moom la ouvrier yu góor yi ak yu jigéen yi bëgg a fësal tey bëgg-bëgg bu ñu war a jàppale te gunge la waaye warta nekk bëgg-bëgg boo xamante ne bu ñuy gàllankoor la. fii ay doomu aadama ñoo fiy dund di noyyi xet gu bon gii ñun dañoo bëgg di dund comme ay doomu aadama yu am ay àq ak ay yelleef war a noyyi xet gu baax nag ñun ay doomu aadama yu am ay droit lañ di liggéey saa su nekk ci chaîne d'approvisionnement alimentaire bu mucc ayib. buñ ma laajoon lan mooy sama métier wala buñ ma laajoon lan mooy sama liggéey wala sama taxawaay li may tontu mooy di gis doomu aadama yi saa su nekk ñuy reetaan di gis doomu aadama yi saa su nekk ñuy bég ñi nga xamante ne dañuy dund ci naqar ñi nga xamante ne dañuy dund ci tristesse wala ñi nga xamante ne dañuy dund ci xol bu naqari ma fexe ba seen njàqar yooyu ma soppi ko def ko mbégte def ko bànneex def ko naataange lii mooy ay kàddu Aboubacry Soumaoro. Abu, posso chiamarti così? Abu ndax mën naa la woowee tur woowu waaw ndax jafe na nga wax nit ñi lan mooy sa métier déedéet yenn saay am ñu may laajte waa sab liggéey dëgg-dëgg moom mooy lan nooy tontoo sama liggéey mooy fexe ba ñi mësuta reetaan di mën a am possibilité pour reetaan
tontu bu rafet waaye ñi nga xamante ne dañoo dëkkoon di reetaan aussi ma fexe ba ñuy wëy di reetaan ndax ñun ñëpp dañoo war a àndandoo di reetaan tontu bu rafet pet Aboubacry Soumaoro bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo créé coalition bii nii di CISPM c'est-à-dire Coalizione Internazionale Sans Papiers Migranti e Rifugiati c'est-à-dire benn coalition la boo xamante ne dafay xeexal émigré yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew mais en même temps aussi dafay xeexal comme ni ma leen ko waxee woon sànq émigré yi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew te amuñu ay këyit ngir ñu mën leen a may possibilité ñu mën a am këyit di mën a circuler fépp ci dëkk bi. Aboubacry Soumaoro en même temps aussi bokk na ci association bi nga xamante ne moo tudd OSB xam naa ne sax yàgg ngeen di ko dégg mu nekk association bu siiw boo xamante ne li nga xamante ne moo ko tax a jóg en premier temps mooy comme ni ma leen ko waxee woon sànq mu xeexal émigré yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew te amuñu ay këyit. ba ci borom ñaari tur yi maanaam góor jigéen yi ngóor sii di Aboubacry Soumaoro daf leen di xeexal. ngóor sii di Aboubacry Soumaoro bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo xeex ba ñi doon liggéey ci tool yi ñu mën di liggéey ci anam yoo xamante ne daanaka moo gën a am solo moo gën a nekk anam yu gën a am importance ni bu njëkkoon ci condition wala situation yi nga xamante ne moom lañ doon dund. ci atum le 2 juin 2018 bu fekkee ni yéen a ngi koy fàttaliku am na ci benn émigré boo xamante ne Soumaïla Sakho la tuddoon ab malien la sax dañ ko rayoon parce que dafa doon dajale ay xottu zinc pour mën a defar foo xamante ne dina fa dëkk pour mën a protéger wu ci sedd bi mais ñu fekk ko fa ray ko. ngóor sii di Aboubacry Soumaoro bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo porté woon combat boobu noonu pour yoon mën a def liggéeyam ba finalement sax waa ji mujj nañ ko jàpp mais yemul ci loolu aussi mujj na continuer combat boobu noonu ba waajooju noonu ñu wutal ko wala bokk ñu jox ko ndàmpaay lu am solo mu jëm ci famille yi nga xamante ne ñoom la bàyyi ginnaaw. si atum le 16 juin 2020 ngóor sii di Aboubacry Soumaoro je dis bien ci atum le 16 juin 2020 Aboubacry Soumaoro dafa dem ba ci assemblée nationale bu Italie ci buntu assemblée bi mu chaîne boppam c'est-à-dire mu takk boppam toog ci buntu assemblée bi def na fa aussi grève de faim c'est-à-dire nangu wutoon a lekk nangu wutoon a naan li nga xamante ne moo ko waraloon nag